asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fukki fan ak ñeent ci jumaada saan yi muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukki ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma gindi te jubal ma yow yàlla maa ngi leen ñaan nga defal ma ak gindiku ak njub allahumma hdini wa saddidni allahumma inni asaluka alhuda wassidaad allahumma hdini wa saddidni allahumma inni asaluka alhuda wassidaad xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëm yàllam du mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram ak i doomam ak mboolem nit ñëpp xadis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain muttafaqun alayhi. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom tisbaar 13h39 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent timis 18h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn gee 20h07 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñaari simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h28 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñett di so 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin